mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen a ngi seetaan en direct fi nga xamante ne mooy Njàmbur Sine si teewaayu Serigne Khadim Diouf Nouroullah bi nga xamante ne moom la Serigne Ismaïla Diouf yebal mu teewal ko foofu nga xamante ne mooy gàmmu Njàmbur Sine ngeen gis noonu image bi Serigne Cheikh Ndigal Sène ñëwoon ziyaare si ko ndokkeel ko waaye teeru itam mboolem délégation yi nga xamante ne moom la Serigne bi àndaloon ci teewaayu waa commission finance dañ Babacar Tine suñu la may seet. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax beneen jotaay yi nga xamante ne nii moom lañ leen doon présenté ci suba ak léegi jëm yi nga xamante ne nii moom ngeen di seen ci kaw mooy ki nga xamante ne nii moom la Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yi borom bis bi yebal ci moom kii mooy Serigne Khadim Diouf ibnu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mi nga xamante nii mooy yaakaaru suñu Cheikh Ndigal doon léppam tabaarakallahu mu ànd ak délégation bu takku ngir ñu fekk si Serigne Cheikh Ndigal Sène ci bis bi bokk na ci délégation boobu nga xamante moom la Serigne bi yebal soxna Maam Jaara Diouf bintu Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah waaw tabaarakallahu ak mboolem ñi nga xamante ñoom la ko àndal rek bu ñu limee suñu xaalis ñu soxna Jaara mën nañoo yóbbaale ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ci aju ñëpp kon Serigne Khadim moo bëgg a jotle ay kàddoom muy kàddu yi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci ki nga xam ni mooy Nuurul Hidaayati wal Irfaani xat sarata yaa ahla séeréer lakumul fadli wa ni'maatu wa li zawil islaami min Ismaïla Diouf sarafun nuurun min allahi yahdina li jannaati mooy ki nga xam ni moo génnee xeetu séeréer ci ak lëndëm yóbbu leen ci leer mooy ki nga xam ne moo leen gindi mooy ki nga xam ne lislaam bi yëpp ñoom ñoo koy ndam mooy ki nga xamante ne nii kàddu yàlla gi yëkkati na ko ba mu jëm ca kaw mooy lañ wax ni allahu akbar jaa al xaqu wa qad zahaqa al baatilu min xayri sayfin wal xusumaati mooy ki nga xam ne moo fexe ba samp dëgg te jaase jëndul maram xuloo amul xeex amul dara amul kooku mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yi moo yebal Serigne Khadim Diouf tabaarakallah moo nekk soxna Jaara Diouf ngir ñu fekk si ki nga xam ni mooy jàmbaaram ja mooy ki nga xam ni labibun bi asraari qulubi wa raynihi yuraqa kama raqa rasuli bil himmati kooku mooy Serigne Cheikh Ndigal Sène mu Cheikh Ismaïla Diouf kon sëñ Mouhamadou Bopp bismillah ci kàddu jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci kàddu yi nga bàyyeekoo ci sàmm bu tedd ba jàmbaar ja Borsa murit Sadex ba bu gëm Sëñ Tuubaa ki nga xamante ne bu doon teewoon ak moom loxo dina dem ci gémmiñ te du yàlla tib muy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla fi yàgg tiwul ñu jëli kàddu ci jàmbaaram ji leeram ji mu duppee Xaadimu Rasuul muy Serigne Khadim Diouf mu yëkkati kàddu yoo xam ne mi ngi ko jëlee Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla fi yàgg tiwul waaye jaarale ko ci mbokkam xaritam léppam muy Cheikh Moustapha Sène moom Serigne Cheikh Ndigal Sène borom Njàmbur Sine waaye Cheikh Moustapha kaddu yooyu mën la ko jëmbalee danga ko mën a jox jàmbaar ja ñayoo xare ba murid Sadex ba nga xam ne gën bëgg rek la am ci àddina muy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah buñ tuddee aw turam ak bañ a tudd aw turam ñëpp daan ko xam muy Serigne Cheikh Ndigal Sène borom Njàmbur Sine jogoy ne Njàmbur kon Cheikh Moustapha nuyu yooyu bu ko si Cheikh jotee dana ko mën a jotal ci mboolem cheikh yi ci mboolem talib yi ci mboolem dëkkandoo yi waaye ci Serigne Cheikh lay jaare nag dem ci kii nga xamante ne mooy sunu yaakaar ak nag alaxira daa Cheikh Abdoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Basir ibnu Cheikhul Khadim xalifatul am Serigne Cheikh nuyoo yooyu yaa na koy jële ci jàmbaar jooje nga xam ne xam naa kullu murid waaye nag sëñ Khadim nee na am na ñoo xam ne taxawaayu góor lañ taxaw duñ wax mukk ne buñ doon góor
déedéet muy soxna maam Jaara Buso moom sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah ñu duppee ko borom Poroxaan ñu duppee ko ki nga xam ne màggal yëpp moom rek moom la ñuy màggal muy soxna Jaara Buso ma ca Poroxaan nee na maam soxna maam Jaara Diouf noo ngi lay ñëw di la sant sëriñ Cheikh Ndigal Sène kaddu gi mooy sëriñ Ismaïla nee na sëriñ Xaadim nee na li muy wax ci yow mooy bala suñu borom baaxee gindi la nga ne ko jàkk amaatoo beneen bët amaatoo beneen nopp sa bët mooy xool Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah sa nopp mooy déglu ndigali sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah sëriñ Xaadim nee na sëriñ bi nee na loolee moo la cay sant di la gërëm nee na adduna fi mu toll ak ni adduna yëngu